noonu ma ko waxee it ci bu liggéey yooyu jàllee bi fi sëñ Mbàkke jógee it noonu ma ko waxee rek ku mel ni sëñ Abdul Fattah bii nga xamee ne mi ngi àggale jumaay Taïf ji nga xam ne gannaaw sëñ Mbàkke Muhammad dafa mel ni loolu moom la fi jëkk a feeñal ab taxawaay te loolu it sax mooy li fi gën a fés ñu gis mu sàkku mbooloo mi ànd ceeg moom loola it yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ci ab taxawaayam mel na ni saabu sëriñ bi mosaa soxla ñu jëlee suuf su mën a liggéey indi ko ci jumaa ji moom la ko daa sant moom itam njàmbaar gu ci ne def na ko ca am na bopp dañoo indi suuf ba mel na ni sax kër ya fa jege xaw nañoo sonal seeni borom ndax mboolem kër ya fa jege rek dañ faa jaldali suuf dañoo jël penc mi ba mu xaw a daj ñu wër mboolem mbedd ya romb kër ya fa jege ñu jël ko suuf. nañ ko def ne xel kom buy dem dañ naan ni liggéey ba àgg ba set wecc ñu doog a wàññi kon nag fii nañ kenn xalaat ba ñu nañ ko ba liggéey bi ni ko sëñ bi bëggee mu àgg ba sëñ bi woon ñi yeewi leen ñu door a dem waaye bu kenn faat wañu ko liggéey bi am ndax liggéey bi def na dañuy fanaan yéene nañ ko bu ci kanamee danañ ko yéene waat sama xol seet waaw bu baax xol bi seet na waaw